seen site www.godakar.sn moo leen di may seen revue de presse. daal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm atteb jaraafu Ndakaar ñoo ngi koy wéyandi ci palais de justice bu Ndakaar Sud Quotidien moom xëy na cee dikk ak ñun mu jàpp ne ñoo ngi ca cappaandawu àttegan bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat yi maanaam ñooy layool nguurub Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy layool Khalifa Sall bu yeboo nañu joxewu te xam ne ñoo ngi ca virage bu mujj bu Walf Quotidien ma xëyoon ci atte bu jaraafu Ndakaar mu xëy jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci boobule atte taroon na lool démb ci li nga xam ne moom mooy palais de justice bu Ndakaar bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien daal ñi nga xam ne ñoom ñooy layool nguurub Sénégal ñoom dañoo jàpp ne daal Sénégal amu ci lenn loo xam ne war na koo jàng ci réew mii di Cameroun dafa mel ni daal ñi nga xam ne ñoom ñooy layool nguurub Sénégal dañ doon tontu ki nga xam ne moom mooy avocat bii di Kamga bàyyeekoo ci réewum Cameroun maître Doudou Ndoye bi bokk ci défense bi ba mu jëlee kaddu gi daal nee na attekat bi bu fekkente ne pare nga pour rek bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy percepteurs yi na nga bàyyi tam ki nga xam ne moom mooy Mbaye Touré ak Khalifa mbirum Khalifa Sall moom la yéene kaay bi di 24 heures xëyee moom jàpp ne daal ñoo ngi ci cappaandaw atte gi li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum lay gi jeex na tontu itam jeex na waaye nag ki nga xam ne moom mooy maître Doudou Ndoye moom dafa jàpp ne Serigne Bassirou Guèye di procureur de la République da leen fàtt taraj boole ci nag di leen dar ni darman ko yéene kaay bi boole ci xëy ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci xeex Idrissa Seck ak Macky Sall mu jàpp ne daal li nga xam ne moom mooy xeex bi moo ngay gën di wéy parti bii di réew mi moom jamono ñu ne la muy wone daal du lenn lu dul ku jëgu méttee métti waaye nag yéenekaay bi amal na ab gëstu ci li nga xam ne moom moo jëm ci yenn sulli mbóot yi nga xam ne nguurub Macky Sall moo ngi koy jéem a def ci dossier yoo xam ne passé nañ ko bu yàgg lu ñu passé wut moo ngi ci yéenekaay bi di réew mi mu xëy dikk ak ñun ci rapport Amnesty International bu Sénégal yéenekaay bi jàpp ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci Amnesty International ñoom dañoo jàpp ne Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum yoon ak ñii di takkader yi ñoom ñoo salfaañee lii di yoon li leen neex la ñuy def ci li nga xam ne moom moo jëm ci cartu réew mi enquête moom it xëy na ci li nga xam ne moom moo jëm ci rapport bi Amnesty fësal démb Amnesty dañoo jàpp ne daal ay atte yu jaarul yoon la ñuy nemmeeku boole ci nag salfaañee li nga xam ne moom moo jëm ci ak yelleefu doomu aadama yi ak jafe-jafe yu méttee yu ñuy nemmeeku ci li nga xam ne moom mooy kaso yi Seydi Gassama daal fësal na yooyu le kàddu démb ba muy fësal lii di rapport 2017-2018 bu Amnesty International waaye nag Ismaïla Madior Fall jëwriñ bi yor wàllum yoon moom nag yëkkati na ci ay kàddu nee na daal li nga xam ne moom moo jëm ci rapport boobu soxalu leen ndax amalu leen benn njëriñ Vox Populi moom it xëy na Amnesty mu xëy tuumaal nguurub Macky Sall mu jàpp ne takkader yi di police ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum justice lu njiig njaag ñoom ñooy njaag ñoom daal dañoo nekk ci beneen wet gi rek di def lu leen neex ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum yoon maanaam daal képp koo xam ne neex na leen ci ñu génnee la ku leen ci bun xatal wala ku leen ci métital ñu jël la faagaagal yi ñuy nemmeeku ni nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum politique ak yenn ci ay gàntal yoo xam ne dañ koy bañal ñi nga xam ne dañuy bëgg di ñaawlu yenn ci doxalini yéenekaay bi di Les Échos xëy na ci dikk ak ñun mu jàpp ne daal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Amnesty xëy na ñoo jéebaane ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ak nguuram ñu jàpp ne daal Macky Sall ak nguuram lu leen neex la ñuy def ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum yoon yi nga xam ne ñoom ñooy doxal réew mi waa Amnesty boole nañ ci président Macky Sall dafa war a wàccee boppam ci suuf te tolloog ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais te xam ne moom du ab cardinal boole ci nag du ab xalif général Wade xalif général parti démocratique sénégalais ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay doomam di Idrissa Seck ak Macky Sall ñu bokk ci benn njaboot gi ani lan moo tax tey ji ñu nekk ci jafe-jafe wala nekk ci xiroog ngaayoo ak ñaawoo bu méttee yéenekaay bi di cloche moom xëyti cee dikk ak ñun mu ne daal laaj ba muy samp mooy ani lan moo tax ñetti ñi Abdoulaye Wade Idrissa Seck Macky Sall lan moo waral seen réeroo jamono juñ ne bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di l'Observateur am na ci ñeneen ñaar ñoo xam ne faatu nañ gannaaw bu ñu amee ay gaañu yu méttee ci l'accident bi nga xam ne amoon na ci yoonu Poroxaan bi daal yéenekaay bi jàpp ne ni nga xam ne moom mooy bilan bi daal jóge na ci juróom-ñeenti nit dem léegi ci fukki nit ak benn ci ay nit yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan l'accident ba amoon ci yoonu Poroxaan ci jamono ji nga xam ne waa Poroxaan wala waa Sénégal ñoo ngay jooy seeni doom ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci kujje gi ñoom ñoo ngay dëggal seeni bopp wàcc ci li nga xam ne moom mooy ca langue politique bi bëgg nag wër li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal Idrissa Seck Malick Gakou Khalifa Sall ñoom ñoo ngi ci tànk Macky waaye nag ani lan moo ci baax ak lan moo bon ci li nga xam ne moom mooy seen wàcc boobu ci biir réewum Sénégal yéenekaay bi xëy na cee dikk ak ñun yéenekaay bi di Zoom Info moom xëy amal ab zoom ci Aïda Mbodj Diagne Fada ak ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Baldé ak Guirassy mu jàpp ne daal ñeenti kàngam yooyu ci wàllu politique ñoom it ñoo ngi ci tànk Macky Sall waaye nag ci beneen boor ba Zoom Info jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Bamba Fall moom taxawal na ab mouvement boo xam ne la ko tax a jóg mooy jàppale ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ngir rek mu faluwaat ci atum 2019 Olof Ndiaye daan na léeb golo moom ci taatu garab bu yëgul rek tey wàcc kuy yëg di wàcc di wone boppam jamono ji ne moo ngi ci xët bu njëkk yéenekaay bi di Stades Mbaye Diagne lay wuyoo attaquant la nekk ci D1 bu Turquie Mbaye Diagne daal moom am na lépp loo xam ne ñii di gayndew Sénégal dañ koo manqué ani kan moo war a manqué ci combat bi dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier yéenekaay bi di sunu lamb moom xëy cee dikk ak ñun mu samp ab laaj est-ce que kii di Eumeu Sène dina dox ci tànku Balla Gaye jaa ngeen jëf ma di leen ñaadal kenn dal ak jàmm. seen site www.godakar.sn moo leen doon may seen revue de presse.